Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu gën koo xam ci généralu Bamba naam askanoona ci kërug diine gu mag waaye li nu gën a ràññee ci moom mooy doxalinam wu méngoog jamono dëggoom ak yitte ji mu jox xam-xam ak yar ubbikoom jëmee ci ñépp tax na àdduna sépp wuy si ko rawatina ndaw ñi mu di leen nàmpatal ci yàlla yoneen bi ak Serigne Touba. mi ngi gane àdduna juróomi fan ci weeru satumbar 1954 ca Daarul Muxti dib dëkk bu nekk ca région bu Louga toll ak ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñett diggam ak Touba. mi ngi door am njàngum alxuraanam ca Chikori ci taxawaayu waajuram wa Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni doonoon kenn ci njabootub maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daarul Muxti. tine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre 1981 doonoon na bis bu tiis ne ci la waajuram wa Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni wuy jee boromam mu wutu ko. ci yooyu la jamono Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi ngi amoon ñaar fukki at ak juróom-ñaar yan ba diisoon lool waaye ca jom ja ak ngor ga tax na mu uufaan njaboot gi sàmm ndono li yaatal itam daara ji. doonoon xalifub maam Thierno Birahim Mbacké di turandoom ja sëñ Modou Awa Balla yëkkati woon na ci ay kàddu yu mat a bàyyi xel. sëriñ Modou Awa Balla Mbacké moo ko seede ci sëriñ Mouhamadou Kara Mbacké si Noreyni kere bi nga xam ne sëriñ Ousmane am na ñetti fan bayti la sëriñ Modou Kara am ñetti kaar yu mag bàyyi ko ndakaaru dikk di taalibe Sidna Ousmane mu ànd ak ñoom dem maqaama fekk fa sëriñ Modou Awa Balla ba mu ko siyaaree ba noppi sëriñ bi bëgg ko lool di ko xool rek waaye daal di nuy dimbali nag ne ma Amadou Kaay ma dikk dend ak moom mu ne ma wax leen ni leen nañu ànd ak Modou te bàyyi kook baatam. Modou seex bu rëy nga war a doon waaye bu mu la saf na la ak taalibe rekk saf. Modou danaa ñaan sa boroom loo bëgg yàlla def ko. Modou jërul ñaan loo bëgg yàlla def ko. Modou àdduna jépp bu ñu yoroon ni fetal di la diir duñu la jàmm ni ko jàkk ni ko Modou dama bëgg ñoom ñépp ñu ànd ak yow nga jógaale leen